asalaamualeykum sénégalais sénégalaises Sonko fayul ñépp a seere liñ la lebal. xanaa dof ak repp a tax di jéem a xëbal gayndeg ñëloor gu dàngak na mbaa ko xamul Ousmane Sonko jar nga kañ te way te njukkal ub nga làmbi bër yi jël kubéer gi damul Ousmane Sonko liñ la teg ci xeeti mbugal ak naqar ak ti sosal la tar na fayul Ousmane Sonko ñépp a seere liñ la lebal ci xeeti ñaawteef ci doole nguur gu jubul Ousmane Sonko dàq nañ la xëy la sosal yàq sa der tas sa parti weer la warul tooke nañ la yàlla buur bi moo la musal tëj la sa kër gaw sa koñ ba ŋàbbi fetal toj nañ sa pare-brise fi Mbàkke Bawal dajji sa buntu wàccee la doon la xëbal bañ la tëjee ngay garaw da leen a bégal Kaffrine Daaru Muxti kar la doon la fetal kuy sab soppe mbaa sa àndandoo ñu xatal tëj di rey di dóor di yóbbu seeni alal élection ñu jaay la doole kenn jógul droit de l'homme ab sëriñ presse bi waxul teewul nga xëy samp mbër ñu maase ko fal nga daane seen nguur ga dak ya des fi duxul Ousmane Sonko fii nga jaar ba jàll taxul nga saalit ba jëf fi mbaa nga wax lu warul Ousmane Sonko yow la yàlla buur bi dogal yaay jëf lu sedd sun xol di dal sunu xel Ousmane Sonko noo ngi ñaan borom bi musal la ciy noonta may la wér nga jëf ba matal Ousmane Sonko soppe bii di jéem a jagal Ahmadou Jongalay way di kañ di njukkal dimanche fanweeri fan ci weeru juin 2024 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Jongu Baye jagal ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati